président kenn mënu laa gis chef de protocole te laaj le président Ousmane Sonko nu mu def ak jàmm yaramam. waaw président daal fe mu nekk ne mi ngi sant yàlla bu baax a baax a baax mi ngi lekk mi ngi naan mi ngi def sport am mi ngi bind mi ngi jàng ay kaamilam te foog naa ni loolu moo fa am ci lu mu war a mën a def mi ngi koy def sereinement calmement et surtout sans pression. mais gis nañu aussi am na ay kàddu yu génn tout le temps président kii gis naa président Ousmane Sonko wax na lii wax na la yow lan nga ñu si mën a leer est-ce que ñooñu di wax ne mi ngi wax ak ñoom est-ce que mi ngi wax ak ñoom réellement. waaw xam nga yow buur xamu nu ma lay def ndax dañuy wax ni chef de protocole yi ay tomb lañ waru ñoo wax ndax yàlla day def ñun li ñuy xam day bëri trop mais waruñu wax mais tamit des fois day baax am yoo xam ni mënut a ñàkk ñu wax parce que ñooñu di wax loolu yëpp surtout sunu waajooju di sëñ Abdou Bara Dolly vraiment foog naa ne bu xooloon santam am na yoo xam ne du ci dugg du ko wax ndax yàlla ñu tiim xam na ne li muy wax yëpp moom ci wàllu boppam xam na ni dara amu ci benn yoon la fa dem benn yoon la gis ak Ousmane ci kanamu avocat te lañ ko wax man du ma ko nettali mais bu Ousmane génnee dina ko nettali boppam mais ci gàttal xam naa ne teg nañ ko àndam dégg naa nag mu naan ay talaata ba Ousmane da koo mais Ousmane lan la koy doyee lan koo xam ne yow boo yeewoo rek wax nga gis wax nga ñàkk gis wax kon kay kooku lan lañ koy doyee muy moom muy ñeneen ñoo xam ne tamit dañuy wër di wax naan dem naa fa gis naa ko paas naa ko téléphone mais daal kooku rek laa mën a wax mbas parce que kooku moom moo taxaw wax ñi ci des ñëpp du ma tudd seen tur mais bu soobee yàlla bu Ousmane génnee loolu yëpp dina ko leeral yàggatul quoi. kan lay génn bàyyi wax ci nañu bàyyi wax ji ndax boo jàppee ne nit ki fi mu nekk buy wax du la dégg buy wax booy wax du la dégg booy wax du la tontu kon li ngay wax yëpp dalaa neex rek ngay wax mais li ñuy wax yëpp dara amu ci. et dama ciy profité di wax surtout que fan yii li ñuy alimenté nañu xam ni léegi Pastef dafa am maturité léegi parti bi dañoo mûr magum jëmm lañ ñëpp mën nañ nekk président kon bu ñuy toog di wax waxi ay Sonko Diomaye ay kii nee na dañuy dialogue kii nee na du ñu dialogue xam nga loolu ay waxi dof la te damay wax militants yi nañ attirer seen attention ci loolu bu ñu dugal ci yooyu ñu di ci dugg parce que loolu amul ndax tey foog naa ne ñëpp xam nañ ni candidature bu mun a am muy Diomaye mi fa nekkoon muy Cheikh Tidiane Dièye muy ñoom Birame Souleye muy ñoom Abbas muy Guy Marius ñëpp président moo joxe woon liste ne nañ dem jëli ay fiche kon tey bu yàlla defee ñu am ñaar ba ñett yu ci jàll dañ koy dollee sant yàlla kon nag problème bi du ay Basirou du ay Diomaye du ay Habib Sy du ay Massamba du ay Mademba problème bi mooy nañu wax ak Macky Sall mu respecté datu élection bi leneen lu ci waaye di wax rek da ngaa bëgg wax kon je dis encore militants yi nañu bàyyi li ñuy ñiiroo ak ŋaayoo nañu nekk responsable yooyu ci pouvoir bi lañ ko xamee woon muy nekk ci ay quartier di xëccoo xaalis di werante di luye ay njaganjaay di ko surfacturé fii nag comme loolu amul bu ñu xaar ba tey ñu bëgg a alimenter polémique yooyu amul tey amul ëllëg te niñ koy waxee nii neexul président neexul Basirou man mi leen koy wax loolu leer laa wax parce que dama toog ñaari fan te gisuma Basirou gisuma président loolu daal laa. nga ko wax nga sa biir wax nga ne moom jalagul mais beneen affaire bi tamit wax nga ne bu président bu génnee ndax génn boobu ci libération lay aju wala ci amnistie bi. non xam nga génn bi moom foog naa ni ci justice la mun a aju dégg nañ nag borom dëkk bi di wax naan waaw. njiitu réew mi non mooy borom dëkk bi. waaw moomut ko dañ ko da koo jiite. non léegi dootul njiitum réew léegi borom dëkk la parce que léegi day mel ni royaume lañ nekk ndax bu fekkee ni loi yeeg règlement yeeg texte yi respecté tuñu dara mais loolu dootul njiitum réew loolu koy borom réew la parce que tey bu ko neexee tey mu ne guddi kenn du nelaw woo armée bi ñuy fanaane tiire ba bët set donc loolu bu toogee naan nañu def ay liberté provisoire xam nga loolu waxi caaxaan la parce que li Ousmane di wax laa leen di wax Ousmane nee na dossier bi ñoom seen dossier la ñoo wax ba dugal ko fa ñoom ñooy wax ba génne ko fa comme nag ñoom ñoo nekk ci tànk génne ko ñu ngi ne tekk den xool ba buy génn ñëgal ko ni ñëpp ñu ñëw sargal ko ziyaare ko mu génn ak jàmm li muy doon kay nee naa lañ ko laaj borom réew mi moom mi doon wax naan na def liberté provisoire xanaa kay dina actionné procureur am actionné ministre am ne leen kay bind leen papier jox ko loolu daal nee naa la ñoo ko fa dugal ñoo koy génne seen dossier la. merci beaucoup.